fii xoolal ay Modou Lo yi ngeen di tudd nii ay Balla Gaye ak ay Eumeu Sène gàllaaj yi fii la na ci ñoo xam ne liñ takk mbër mënu koo téye nii pour lan la liggéeyanti suñu biir bi xañaanante suñu biir bi man kat ñëw naa fekk grand parti mais oto mais grand parti nu mu def grand parti sàccut fenut di ci mbedd mi la lal làqu ci coin man maay ki fi lal ci kaas yi ba nit ñi yëkkatee fa la res may lal ci benn quadre koo xam ne police mayu fa kenn man maa fa dugg xeex ñu may ma taatu garab ga ma def ko sëñ Fallou te li ma xam lay seede algaris laa lal ba nit ñu lallee ma jóge fay taal sama oto di daw ay kilomètres di liggéey di ñëw di dugg ci àll bi dafa def ay fan waa guerre bi suñu biir leket yeeg yónnee ay sëriñ ñu lay bindal bind mu bon mi xanaa yow doo dee yomal xam sa bàyyi da koo moom wala sama bàyyi ko moom yéen mu leen a bàyyi liggéeyante gi ay cox sax dama koy gis cox petaaw béjjën bu xonq béjjën bu ñuul yéen lii lan la maa ci teg sama bët man kenn waxuma te bu wax ji baree fukk laaj yàlla nag ñi ma ko gisee bés bu ñu nee soobee ba ne ma ne la yow a diw te fii laay ñëw leeral leen ne la moom diw lan la su ma lalee yàlla naa jaay ki ma dendal yàlla bu mu jaay ban sens la am yow koy jaayal sa jaay rek wéet sa njaay am na ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy wisi ndox am na ñoo xam ne dañuy wan njaay mi gannaaw jox koy taat di ko tari yow kenn xamut wax léegi ana yàlla amatut ana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana jullit gi ñuy jaay liggéeyante bi ne ci dëkk bi dafa cee am yu commencé feeñ gis nga borom xel yi dem du ma ne dañ leen sacrifice de waaye yàlla na ma yàlla jégal di wax ci loo xam ne amoo ci 100% mais am naa ci 90% seeni mbokk la seeni mbokk parce que man Fatou aw ma temps gis nga ba ci kii di liggéey ak man aw ma temps naan dama koy job wala lan la dañuy job bu ñu jobee job bi daal di dem ñoo ko seq job bi demut mu dox ma dox ma ne ci leneen mu ne ci leneen parce que damaa newoon ci leneen moom mu ne ci leneen ba ñu daje adduna boo ko defee noonu nit da ngay nekk fii 5 ans wax naa leen ko ci émission bi nit ñëw fi 2 ans raw la ay waay ana yàlla léegi baaraam yi juróom yaa ngi nii est-ce que ñoo tolloo damaa bëgg na ngeen di dugg ci émission bi ngir yàlla bu ñu ubbeetee téléphone bi kenn ku ne ngay seede parce que ku dee yàgg sa bàmmeel man gingewuma kenn te bu ma kenn gingewuma kenn yomal xam te bu ma kenn ginge bu dul sëriñ su tedd si ma dénk sama bopp ginnaaw yàlla ak yonent bi sama ñaari waajur sëriñ si ma jox sama bopp bu sama ñaari waajur mënta gérer sëriñ sa gérer lan la ñuy soxorante sangu xëppooy gàllaaj xëppooy cox ñii di joxe loxo ñii duñu nuyoo léegi ba kañ dugg ci subte yi yow gàllaaj gi nga takk day ne ci biti mais wutal ko benn bu mu jot sa ndigli bu dee da ngaa takk ci ndigli ba mu fees wutal fiso bu ko nëbbu fii fiso yi calcé yaa ngi fi nga dem mu dem ba ci kaw téye la ko fii xam ne sa waaye yow boo sëggee di jaay client bi day mujj tiit béjjën yi nag mu naan la nii corne yi lan corne la te xam ngeen corne fii lu mu firi mooy ngay sàcc di njaaloo am jëkkër wala sa jëkkër tamit am jabar sàcc di njaaloo moom la ñuy wax corne moom la suñ ñoom loolu la béjjën di jëriñ ci ñoom nga takk yu mag bënn béjjën yow fu ne nga langal fa weñu përëm ak kañ lii lan la ba kañ yàlla dafa bind ci alxuraan ne da nga di jël béjjënu xar bu ñu koy utilisé ba pare nga bënd ko takk caay weñ dal di bind alxuraan dal di def ci biir kooku nga ne alxuraan bu weex la alxuraan bu ñuul la yow ak kala ko liggéeyal bu ngeen pare dañ leen def lu metti da ngeen ko ñam gëm leen yàlla waaye yàlla mooy rey mooy xañe mooy joxe te lu mu def lu ne dafa jiital li nga xam ne moom la ñuy daw rey la jiital soog a def dund waaw def suul soog a def sulli mooy ñoo ngi nii di dund waaye ku ci dund ku ne xam nga ne da nga faatu ku leen sin saay xatin mawti moom na yàlla na yéex te rafet xam nga dee gi gën a soof nga dee jeune wala nga dee seen digg doole fekk sa yu bon yooyu nga doon def moom lañ dajale ne la ku wëjj nit du soxor gi ba tey waxuma Amérique ak Italie gi am na ci foo dem nag am na ci as tuut mais fii da cee feeñ taawun bii ñu ne latin bi da cee feeñ carrément dañ koo nëbbantiwul fii nga gis ñaari mag rak duñ wax fii rek laa ko gis ci dëkk bi barke Sëñ Tuubaa ñu bokk benn mbaq ngañ jóge xam nga bu doon ay doom baay sax nga ne waaw doom baay mais buñ jubawul rek doom yi mën nañoo ñàkk bañ a jubóo mais même mbaq la ñuy bokk te koo ne ci diwa nga ne lu ko waral ñàkk yéeneen ci jàmm ji déggoo ma ne la ñett du bëri man de loolu su ma ko amoon samay doomu sama petit frère ak suma jarbaat yee juddu sama mag ñëw fii barke Sëñ Tuubaa buñ sotee benn affaire rek dañ ciy génn parce que góor yàlla laa waaye ñett du bëri man rek maay bëri loolu tax toujours sama combat di metti liñ ne ëmb moo dëkk combat jànq yi Paate moo dëkk combat jànq yi fii parce que bugguma ci diw kenn ne ko yàllaa ngi nii wala
ñu ne fii di liggéeyante yéene lu ñaaw yéene lu bon lu gis naa fi lu ne gis naa fi nen buñ bind alxuraan gis naa leket gis naa petaaw gis naa ndombo yoo xam ne bu ñu la ko firig barke Sëñ Tuubaa Mbàkke dootoo ko ñaareel firig lan la te yow bi nga génn fële génne ale ndombo yi de ak ñaan rek nga fa génne de nga ñëw affaire yi commencé tane tuuti sa boor nga ne noonu xaaral ma kii may dendal ma sangul ko dox nga di ko sangul te sangu ba mën nga koo def kaf mu ñëw doon dëgg parce que mbir yàlla daf leen daf ñu may ci liggéey bu bon mooy ñooñu nga xam ne dañoo jëm safaan sawara xaritu iblis yi moom neex yàlla naqari yàlla lañ lay defal day ne waaye boo dee fenn fuy sedd moom doo ko laal waaye yéen nag xanaa nag du ngeen xalaat suba ak àjjana liñ ci expliqué man li may xeexe temps yi pour dugg àjjana li passé kay fi mu toll maa ngi koy rëccu lool lu ma gën a mën a xeex pour dem àjjana maa ngi koy xeex leen ko waaye yéen ñi ngi déglu paate di gis njëriñ li nañ leen rafetal xol yi te yéenante jàmm te xam ne yàlla li mu yor du jeex te yàlla du maye ñetti sens ñaari sens la lay may paate doxle woon na fi de daanu na waaye sa waay jugaan na gis nga boo déggee daanu na rek mooy pare naa ci armée yàlla du may kenn ñetti sens li mu yor du jeex te da koy abale dénkaane wut maye wut lebale wut day lay abal ne la gérer woo mu càppati ko jox keneen nga toog ci tuuti seetaan sab xol di jeex waaw def leen ko ni ko yàlla def rek mu noppal leen jàmm bu ci yàlla may fii ñu ko ñaanal jàmm mais fii booy bu fi tekki doo jàmm du am booy bi lu muy doose ñoo doon kii ñoo doon lal ñoo doon kii ay ca tey booy yi fi nekk nii tey ñu leen di tudd man li mën naa ne booy yu bari doxal naa leen course tey ci mbedd mi lañ nekkoon lal ñetti affaire ak ñeenti affaire gëm seen bopp waral lii léegi nag fi ma bëgg a waxtaan ak yéen coxor gi ak guerre bi lan moo ko waral ba ay doomu baay yi fi nekk ay clan ay doomu nijaay bëggante wuñu lu ko waral surtout sama mbokki njaareem yi yéen lan la te moom tax bu ngeen bokkoon di dóor léegi ñu génn ci de xanaa xamoon ne ñun ñoo ubbi Argentine ñun waa njaareem mais xam nga lan moo tax ñu yées ci safuñu ci sàpp parce que ñàkk bëggante bi bu ñu ñëwee ngaay moom ñu wala feneen moo ñu suñu ñàkk fayda la man mii ci numéro 1 yi laa bokk waaye man néew mu fi woon gàcce nga la mbay ba fi ñëwee wan naa leen nu ñuy defee bu dee waa ngaay ak waa Dakar ak waa Touba man wan naa leen nu ñuy defee nan la ku góor guy bañ di def kan du na ci maa taxaw place am ne ko nangam man fii am sa gay laa fi liggéeyal ak maay booy liñeer teggi su ma teggi bu ma duggee àll bi bu ma ñëwee teggi te damay ñëw jox la lu leer yow yaay jaay ba yëkkati def ci ne ma non demal ba ñëw mais parti di la indil ay demal ba ñëw non man nam toll rek ma xam ne lii la ma yàlla sént sëñ bi nañ yéenante jàmm sëñ bi nañ bàyyi ñàkk fayda gi li ngeen def lépp ay erreur la alali àdduna ku xool ci barki Demba Ndiaye ku fi mujjee jóge te booy bu amut ak kenn problème mais nag la ca suuf yàlla xam ak moom xam nañ ko nag ci jàmmam ak lépp te yàlla na ko yàlla xaral àjjana maaj ku ko xam rek xam ne wax dëgg yàlla waaye nag am na loo xam ne suñu borom rek moo xam mais nag kon nag nañ ko rafetal mais yow nga ne say affaire na nëbbu ngay jaar ci kaw ñit ñi ba pare bëgg a fàngati lu jàmbur yi la ne fànga ñi mu day ci benn bi lu sa yoon doo maandu yow léegi nee nga yàlla nga ba kuy jóge Sénégal nga ne ko indaale ma enveloppe boobu enveloppe ko lañ ca def lépp mooy alxuraan bu ñuul ñu bindee ko fi ñuy jëlee lettre français yóbbu ne la loo ci ñaan far force boo ko sangoo waxtu wi dugg ci place ay tubaab yi ay 2 heures 1 heure di xëppoom ndox ñu naan moo yow sénégalais bee lan la nga naan damaa tàng ak non c'est que lii culture la culture bu lan culture sedd bi nga dem jëlëb leket toog fii ci biir pièce bés bu leen tubaab yi naan da ngeen basen lu bon loolu sangooy këyit ba weex tàll yow ko nga dëkkal mooy loolu mais bu ñu demee ba toll foofu kay ku ne na toog koyam rek comme ni ma def rek bi ma ñëwee fii ñu ma waroon a accueillir ku ne naan ma non diw laa bokkal néeg dafa dem féria mi ngi ñëw ma dem wutiwaat sama ruq léegi maa ngi nii man la ñuy wër naa ma doo ma fatuma kenn fatluwuma fet see kuy àndal ak man ci dëgg gi wala nga ba ma wëruma kenn wëruma it man yaakaar naa bu wër di am man la ñuy wër nañu bàyyi xañaan gi ak yéenante xay giñ def te nit dafay ne ba war fee jeexal dem def yu ñaawam yooyu war nañ cee gën a wax parce que ñunu neen la war nañu doolante xalaat te thème bi demagut fenn damay dugg publicité génn ñu gën koo tàngal jërëjëf publicité ngeen partagé ko tey dóor j'aime yi di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a suivre Big TV di fi génne ndam li dugal publicité moo dellu si waat ak ñii deuxième bi may dugg nii ñi nga xam ne dañoo ñëw ba ci dëkk bi daja fekk xale yu jigéen yoo xam ne dañoo ñàkkante seeni yaay ñàkkante xamoo kër ga lañ jaay xamoo tegu marché bi
daggal ko mu ñëw fii mu leer na yow mënoo am gel bu dëgër Sénégal nga présenté wu sa bopp mu ne la man de dañ maa takkaloo sama sër liggéey mu jaral la nga yónnee Sénégal ñu toll moo tax ay sëy ay suñ sëy yi maara day taali ndaw si bu ñaawut waajay ñaaw yéen ñi ne fii yéen laay wax ñii seen jëkkër yi rafetuñu ñii seen jabar yi rafetuñu boo ngeen mere ma mais lu ko waral liggéeyante parce que da nga bëgg a nekk ak Sénégalais bi di ñor di ne man sama jabar sénégalais la nga takk ko fi mais li nga takk ca marché ba noonu rek ngay dundee ak moom am ak moom ñaari doom ngeen am détail bu ndaw nga bàyyi ko fi yàlla bu dee da ngaa déposé nationalité bi génn nga daal ne ko non maa ngi dem Angleterre ñëw wala maa ngi dem Italie c'est ngeen ba kañ yéen nga bokk ñaari doom ba xër yi parce que ne yóbbu seen Sénégal ba kañ bàyyi leen liggéey gi ngeen lekk fii di liggéey jigéen ñi ngeen bàyyi góor ñi ngeen xam ne yéen a ngi ci liggéey ay góor maanaam nañ ci ma xam xool se passe fekk doomu jàmbur muy góorgóorlu fi yaayam yaakaar ko ngeen fexe ba lijjanti parce que jàmm la seq yow def la jigéenam yow nga ñëw defoo ko càmmiñ yow nga def ko faro wala jëkkër ja fexe ba refinaare ko liñ naan fexe ba yàqal ko ñaata booy su ma limee fii ci bërëb yi maa day taal yi am ñu fi indi seen jabar ñit dem liggéey fexe ba xañ ko waa ji féetewoo ko mi ngi fii ci dëkk bi Argentine yi fii kacang ba indi sa jabar ñu liggéeyal la ko mu tàppaas la ñaata sëy fi tas wax leen da ngeen a bari yéen femmes yi fi ne ñaata sëy fi tas nu mu leen neexee ci côté góor ci côté jigéen ñi boo waxee mu ne mënumaa sacrifier ku la mënta sacrifier kay bu jël contrat am da ngaa wut si mu wuti du jëli téeméeri junni di ko jox sa ndey bu dee am na fulla bu dee ko mel ne paate man de sa yaay du lekk sama juróomi junni fii comme que yàlla def na tubaab bi moom gratis la mettiwut ñoom bala ngaa ne régal rek ñu jox la ñoom bala nga ne cadeau ñoom jox nañ la cadeau waaye sëñ bi nag te ñu fa yemale fii bu dee mënta ñàkk ba dellu ci suñu soxna yi bàyyi ñàkk jom gi ñu ne fii di toroxalante di fi bàyyi xale yu jigéen ak i doom tubaab yi moom li ngeen leen def moom wulli da ko tëgg da koo fayut